Sëriñ Tuuba nee na laqad tabayana waat naa ne leer na naññi li ko licence daa ñeel képp kuy borom gindeeku leer na naññi ci yow ne anam na Abdillahi naka doomi Abdillahi ji di yonent bi sallallahu alayhi wasallam xayru muqtada mooy ngënt ku ñuy roy de kulul wara bépp mbindeef man Sëriñ Tuuba yax bitu nii dana ma ñee fii ci yonent bopp ma doon roy xadan ëllëg yawmal qiyaam wal yow ma ak tey tasaa am nin mbir mook may borom kóllite boo xamee ne yi juru dana ma indil dana ma ñoddil raqadaa yaatu dundu de nee na ku gindeeku tegee ko ci yoonu siraatal mustaqim wóor na la péng ne yonent bii di doom ci Abdullahi mooy woy juróom bu góor sayyidatuna Aminatu bintu Wahbin mooy woy juróom bu jigéen Sëñ Tuubaa nee na ku gindeeku rek xam ngeen ne ki gën ci ku ñuy roy mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo mën a roy koo kee te roy yonent bee ku gën Sëñ Tuubaa wax na ci Matlabul Fawzayni ci njëlbéen gën a képp ku koy roy da nga mujj doon ku ñuy roy kon yonent ku koy roy rek danañ la roy ndax képp koy roy ko ci gën mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam de Sëñ Tuubaa nee na képp kuy borom gindeeku wóor na la péng ne yow moomee ne da ngaa gindeeku ne doomi Abdoulaye ji di yonent bi ku ñuy roy moo ca gën kon mu ngi noon de kon nag ki gindeekuwul waxuñ ko waaye ku jub moom la Sëñ Tuubaa wax Sëñ Tuubaa nee na nag man moom laa doon roy moo tax bépp mbindeef waxut sax maanaam ñëpp danañ ma ñee ci yonent bopp ma doon roy ëllëg yawmal qiyaam adduna ak ëllëg yawmal qiyaam yëpp danañ ma ci ñee adduna ñee nañ ko ci ndax maqaamam Xaadimu Rasuul kenn mas gud koo dégg loo rek luñ ko ñeetaanee la yawmal qiyaam itam danañ ko fa ñee te nee na fu mu toll day am sécurité goo xam ne waxtu wu ne da koy indil yaatu dund mooy koo xam ne day dund ci nëttax mooy yolumuk dund mooy naataange mooy koo xam ne suñu borom musal na ko ci lépp luy bekkoor ak xiif ak ñàkk ci yaatu dund rek ci lay dund moo tax ma ne bépp mbindeef dana ma ñee ci yonent bi ëllëg yawmal qiyaam ak tey te fu ma toll damay ànd ak sécurité goo xam ne daf may bijjal ak yaatu dund de kon sëriñ bi ñëpp danañ ko ñee ëllëg yawmal qiyaam de ak adduna ji ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad salaa yàlla julli alayhi ci yonent bi man yàlla mi nga xamee ne haddaa dafa jubal kulli sama lépp bi ci yonent bi xaade womat na lii jëmee ci man alkitaabu téeram de li nga xam ne mooy huddaa mooy njub ga de dégg nga de nee na Muhammad yàlla julli ci moom yàlla mi nga xamee ne moo jël sama lépp gindi ko mu topp yonent bi di ko roy ci waxtu ne bu noppi nag mu jël alquran teg ko sama loxo ak li nga xam ne moo di njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yàlla moo jël alquran jox ko Sëñ Tuubaa jël njub ga jox ko moo tax ne xaada womat na lii jëmee ci man alkitaabu téere ba huddaa ak li nga xam ne huddaa li nga xam ne moo di njubam ga de alquran moo ma womatal njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu wu ne damay jaar ci yoonu siraatal mustaqim ndax alquran njub rek lay jàngale huddan lil muttaqina la yàlla wax njub la ñeel ñi ragal yàlla kon ñi koy jàng dañ ciy génn ci ak réer jëm ci ak njub ndax xam-xam yëpp ñi ngi bay ko ci alquran kitaabu xayril wara aslul ulumi mahan Sëñ Tuubaa nee na alquran cosaani xam-xam yëpp ñi nga bàyyi ko ci moom mooy xam-xam boo xamee ne ay xam-xaman ci yoo xam ne kenn mëntu xam lépp moo tax ne xaada woman na alkitaabu téere bi di alquran lii jëmee ci man huddaa njubug yonent bi de kon alquran moo womat njubug yonent bi ci man dégg nga de waaye yàlla moo gindi sama lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran moomet dal di jël njubug yonent bi dal di ngoy womatal jox ma ko nawaytu yéene naa sukura baasitin cant yàlla muy aji tàllal ji xat xayadaa kook dana jéng mooy dana tënk bi ci moom xedaa samay nonde xablu ci lu jiitu su ko waran ay cant yoo xamee ne jay yi daa yu dijji la de cant yu rafet la nee na yéene naa cant yàlla muy aji tàllal ji moom mi nga xam ne sama noon yëpp laataa may dem ci tukki moo leen jéng moo leen tënk musal ma ci ñoom nee danaa ko cant goo xam ne cant gu rafet lay nopp cant goo xam ne gu ñu rafetlu moom lay doon moo tamit nawaytu yéene naa sukura baasitin cant yàlla muy aji tàllal ji xat xaydaa yàlla mi nga xamee ne moo jéng alheda samay noon bi ci kattanam de xablu ci lu jiitu laataa ma ñëw ci tukki ba ci la ma jéngal sama noon ba kenn mënuma lor danaa ko cant nag su ko waroon ay cant yoo xam ne jayidaa yu ñu rafetlu la de ahmaduna sunu ahmad mi taqdimuhu jiital gi ko yàlla jiital xat wujjidaa waxal na amees na xabla wu joodi kulli natbin njëkko amuk bépp sang majjudaa boobu teddalees na ko de nee na yàlla laataa muy amal benn sang laataa muy bind kenn fekk na mu jiital yonent bi sallallahu alayhi wasallam de loolu kon jiitu na juddum bindeef yi yonent bi ko yàlla de jiital la Sëñ Tuubaa wax na xadamta bi taxdimil ala ali ya rasuluna wustal xola ya naasil xaq bi laq yow yonent bi jiitu nga waaye ci jiitulug yàlla moo ko jiital yàlla nim jiitoo la jiitala yonent bi kon yonent bi bokkut ci kursu bi ñu jëm ci yàlla kon mu ngi noonu de moo tax ne sunu Ahmad mi jiital gi ko yàlla jiital mu jiitu ñëpp kooku laataa yàlla di sàkk bindeef yi dégg nga de boobu la ko yàlla jiital def ko nam ko def
kon kooku bu ñëwee ci àdduna bokkul ci course bi sëñ Tuubaa ni na alal la si laysa lahu mu jaari xayril baraya sil masaya jaari jullul ci yonent bi nga xam ne kenn dorowanteeg moom jëm ci yàlla moo demee ne ahmad naa sunu ahmad mi taqdimuhu jiital bi ko yàlla jiital xar wu ji daa kook fekkees na ko mooy amees na rek xabla wu jóodi njakku amuk kulu nat bin bépp sang boo xam ne ma judaat teddaleef na ko bépp yonent bépp sang bépp nit ku baax balaa yàlla dala amal booba fekk na suñu borom jiital yonent bi sallallahu alayhi wasallam de kon nag ku baaxu taxul ñuy wax nabi naa suñu yonent bi nasiruhoo moromam ku niroog moom lam yëridi mosturat xattun mukk wa awdun mukk misluhoo kemam lan yëri daa du rot de nee na koo xam ne dañ koy nirolu ak yonent bi boo doon xool ca la weesu amul luy ñëw itam du am mukk mooy mostu juddu te du juddu barra a setal na sol arsi yàlla muy borom aras alasimi ga di aji màgg setal na ahmada yonentu yàlla ahmad yonentu yàlla muhammad min kulli aybin ci bépp ayib wal xayaatatu dundam gi yëpp xamida yàlla sant na ko de nee na yàlla mi moom xaras bu màgg ga moo setal yonent bi ci bépp ayib yonent bi amul dara loo xam ne dañ naan lii xëyti ayib la bu koy taq ak gàkk-gàkk ak wiis dundam lépp suñu borom da koo sant suñu borom musal ko ci bépp ayib de anxatab na abdallahi man lam yulada maa lam yahussu walidun qad wulida sëriñ bi dellu tegaat ci ne anxata joxees na ibna abdallahi doomi abdillahi ji di yonent bi man yàlla mi nga xam ne lam yulada juree sut ko joxees na ko maaloo xam ne lam yahussu laqut ko mukk walidun benn wayjur woo xam ne qad wulida dana jur nee ne yonent bi di doomi abdillahi ji suñ borom mi nga xamee ne lam yoolat maanaam kenn jurut ko yàlla amut fenn fuñ naan fii la soqe ko kii may woy juróom bu jigéen loolu mustahil la ca moom wala kii may woy juróom bu góor kooku mustahil la ca moom nee na moo jox yonent bi loo xamee ne képp ku doon woy jur di jur doom rek mooy amoo ko mooy làqoo ko kon yonent bi moo féete kaw ñiy jur ak ñi ñu jur ñëpp ci saay rek baatin moo tax mu ne doomi abdillahi ji suñ borom mi nga xamee ne maanaam doonu koo xam ne dafa soqe ko ci dara te yàlla moom moo sàkk lépp nee na moo ko jox loo xamee ne benn wuy jur làqu ko muy amut ko de ata abal qaasimi man lam yalida faqra tawaludin anaaral balada mu tegar ci ne anta jox na wala ata jox na abal qaasim yonent bii di bàyyi qaasim kan moo ko jox mu ne man yàlla mi nga xamee ne lam yarada lam yalida mooy maanaam moom jurut kenn maanaam jox na ko faqara tawaludin maanaam muy ndamul mboolem ñu sosu anaarata leeral na albalada mboolem réew yépp de nee na yonent bi di abil qaasim yàlla mi nga xamee ne jurut kenn jurut ko moo ko def muy ndamul mboolem ku judd rek kooku yonent sallallahu alayhi wasallam moom ngay ndamoo de réew yépp moo leen leeral réew moo mën a tudd ak moo tudd yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko leeral de adduna lu muy leer yonent bee ko leeral adduna lu muy leer yàlla li tax mu sàkk adduna mooy barke bi yonent bee tax lu yàlla sàkk ci lu dul moom rek barke bi yonent bi ci la ko sàkkee moo tax mi ne aata dikkee na mooy jox na mooy dikkee na aata dikkee na abal qaasimi bàyyi qaasim di yonent bi man yàlla mi nga xamee ne lam yalidaa mooy jurub kenn mooy dikkee na faxra tawaaludi ndamul mboolem ñi nga xamee ne mooy ñu judd mooy ñu sosu anaaram moom mooy ki nga xamee ne leeral na albalada réew yi de maanaam yàlla moo indi yonent bi ci adduna moom mi nga xamee ne ku sosu rek maanaam da ngay tiituroo yonent bi sandam la donc war a tiituroo yàlla moo ñu ko indil yàlla mi nga xamee ne moom maanaam jurut kenn te kenn jurut ko bim ñëwee itam ci la leeral mboolem adduna lépp mboolem réew yëpp moo daan leeral moom yonent sallallahu alayhi wasallam de ansala rabbuhu lasi qad jadada bihi hudahu sikruhu wal madada mu ne ansala wàccee na rabbuhu boromam alla ci boromam mi nga xamee ne qad jadada yeesalee na bihi ci yonent ba hudahu njubam ga li wàccee ci moom mooy sikruhu alquraanam ja wal madada ak mboolem xéwal yi nga gis ci àdduna nee na yàlla mi nga xam ne moo yeesalee njubam gi bi mu namm feeñal njubam gi da ko wàcc ci yonent bi dafa wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon exemple ci ñëpp mu royloo ñi ko moom yonent bi ñu royloo ko ñu fi jiitu woon ci ay yonentu ulaayika lasina hadallahu fa bi hudahum iqtadir moo tax mu ne yàlla mi yeesalee njubam gi ci yonent bi moo wàcc ci yonent bi alquraanam ji moom yàlla wàcce mboolem xéewal yi yépp moo leen wàcce li sikkiree ñeel na téeram bi di alquran alhakim ba de buñ xareñi ci solulu fàddu noorul leer goo xamee ne xat ba daa fiiñ na de xaari uho aji jàngam moom alquran xat ubbi daa
des na ko saxalal dàkk tafsiruhu mbégam ma de. nee na alquran leeran ci goo xamee ne leer na nañ ñi koy jàng ñëpp xam nañ ne alquran leer ci nekk lenn luy xeeti lëndëm nekkul ci alquran ñi koy jàng ñëpp danañ xam ne lii am na cafka gu ci nekk am na leer gu ci nekk goo xamee ne nekkul ci weneen téere kon ñeel na téere bi di alquran leer goo xamee ne feeñ na waaye nag feeñ gi nag kenn du ko ñam kenn du ko mos du ca bégal kenn lu ku koy jàng moom mbégteem alquran waxtu ne leer ga day ñëw ci yow ku la gis xam ne yow jàngkatu alquran bu jàng alquran dëgg ku ko gis rek xarxaramam man na cee xamee sukkandiku ne kii ab jàngkatu alquran la kon mu ngi noonu ngir leer gi nekk ci moom alquran moo koy def lépp mi ngi bay ko ci jàng gi de moo tax mu ne li sigri ñeel na téere bi di alquran alhakim ba da buñ xereñee ci solo lu fàddu noorul leer goo xamee ne xat ba daa fiiñ na de xaari oo aji jàngam xat ubidaa des na ko saxalal dàkk tafsiroo mbégam ya de leer yooyu day ànd ak mbég yoo xam ne ki jàng alquran suñu borom du dañ mukk di la ko saxalal xinnal la si koomu ki nga xamee ne yetloo dana jàng kitaaba ahmada téeréb yonent bi xinaa muhibin mooy koomu aji sopp laa yulaaxi ku du daje mukk kamada njàqare de nee na koomu ki nga xam ne mooy jàng alquran mu ngi mel ne yow mi amoon sa alal ji nga gën a bëgg ni nga koy bëggee nee na ki jàng alquran dëgg-dëgg nag su fekkee mi ngi lay jëriñ da nga koy bëgg comme ni ngay bëggee sa alal ji nga denc wala sa yére ya nga denc loo xam ne yaa ko denc te fa nga ko bëggoo kenn gis ko te fa nga ko denc dafa sori nee na booy jàng alquran dëgg-dëgg noonu lay mel ci yow lu ko raw ba tax na doo dajeeg benn xeeti njàqare de moo tax mu ne koomu ki nga xam ne dana jàng téere bi yonent bi nee na mooy koomu aji sopp joo xamee ne du dajeeg njàqare mukk heure bu dee da nga koy gën di sopp da ngay xam ne koom mu yem ci alquran koom yépp alquran ci féete kaw boo amee alquran am nga lépp boo ñàkkee alquran ñàkk nga lépp de yaquudu man bil mulki qad tafarada walhamdi li qaar in amnan jurida mu ne yaquudu dana xomat man yàlla mi nga xamee ne qad tafarada wéet na cundum bil mulki ci biir nguuram ga de walhamdi ak melu yu rafetam ya te mooy cantam ya mooy melo yi nga xam ne mooy melo yu rafet yi nekk ci moom dana womatal li qaari in ñeel aji jàng ji am nan sécurité goo xamee ne jurida dana rafli xoo di téye ngàndaay mu ne suñu borom mi nga xam ne dafa wéet ci biir nguuram ko te soxlul ku ko ca wéttali waaye mboolem melokaanam yi da caa wéet lam co doon kem la yell ci mu amul kenn ku ko cay fekk mu ne kii jàng alquran suñu borom dana ko defal sécurité goo xam ne du téye jaasit du téye lenn lu koy wéttali lu dul alquran mooy jaasitam mooy fettam mooy paakaam mooy lépp lu muy joñee moo tax ma ne yuquuru dana womatal man yàlla mi nga xamee ne xat tafaradaa wéet na bil mulki ci biir nguuram ga walhamdi ak melu yu rafetam ya dana womatal li xaari in ñeel aji jàng alquran ji lam koy womatal mooy am nañ sécurité boo xamee ne jurida dana rafli xoo di téye ngàndaay maanaam du téye dara lu dul alquran mooy pakkam bi koy fëlal lépp lu muy ragal moo koy ñoddi li muy bëgg baqaa uman desu ka nga xamee ne xamaa xaar na jihaati sama wàlla abadan faw xañil asa walis lépp luy lor du fi jublu nee na desam gi mu fiy des nag saxa moo dàq man lam yax bu daa ñi nangu te jaamu yàlla ñi jëm ci kurut man de nee na yàlla mi nga xamee ne mooy ki fiy des moo xaar sama wàll ba lépp luy lor bu naroon a dëdmal jublu sama wàll rek suñu borom moomu ci musal waaye képp ku nangu te jaamu yàlla suñu borom mooma lay dàqal nga jëm ci kurut man doomu jublu mukk ci saayir ak baatin kon loolu la ko yàlla defal moom sëñ Tuubaa de nam tàmbaloon xasidi gi rek noonu la ko tëjee ba muy tàmbal dane sabba ila xayri jihaati abada masa anil baaqi wa man lam yax buda baatam man lam yax buda ba tey moom la tëji xasidi gi ba tey mu indi laxat kaana fi qasasin xibratun li ulil lal baabi ma kaana xadiisan yuftara tënkee ko li nga xamee ne mooy xasidi gi ñuy bëgg firisi ba tey mi ngi ci jeexantalu suuratu yuusufa mu ne bismillaahi sos nama sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéwalaa kon bépp mi ndéef ci àdduna arrahiimi buur bay aj yërëm ku ko soob ci àlaxira nee na maa ngi tudd di tàmbalee turu sama borom yàlla mi nga xam ne mooy kii xéwalaa kon ñëpp ci àdduna tey aj yërëm ku ko soob ci àlaxira sala yàlla julli allahu yàlla ala sayidina ci kaw sunu sangi muhammadin turam mooy muhammad wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam ya wasalamata mu dolli góolu tasliman dolli góolu maa ngi dagaan ci yàlla mu sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad yàlla julli ci waa kër yonent bi julli ci ay saxaabaam te yàlla maa ngi dagaan ci moom waxtu mu jullee ci yonent bi yàlla na it dolli sëlmal ca moom di ko jëlee ci ñun mu mel ni ñoo koy def ndax lottu nañ ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax saa boo xamee ne tàmbali na bismillahir rahmanir rahim rek dana julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye julli gi da koy dagaan ci yàlla mu di ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy julli goo xam ne ba ilaa yamil baxsi waxtu ne rek yàlla day julli ci yonent bi
mel ni sëriñ bee koy def, ndax sëñ bi day wane ne moom lott na ci julli ci yonent bi, waaye bu ko sàkkoo ci yàlla, yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu ne, loolu day mel ni kon sëriñ bi moo ko def, waaye nag da koo sàkku ci yàlla, ndax moom iraada la xam, muy bëgg-bëgg. comme bu bëggee dara nag te bëggal ko yonent bi te lott na ci defal ko yonent bi, mu sàkku ci yàlla mi nga xamee ne moom lépp lu mu def rek luy saf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mu sàkku ci yàlla mu di ko defal de. kon nag ñu nit ñoo ngi sàkku ci sunu borom mu sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ku ci ñun mu mel ni ñoo ko def ci saayir ak baatin de. kon mu jël aaya alquran jooju nga xam ne mooy laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab maa kaana hadiisan yuftara walakin tasdiqa lasi bayna yadi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minun. loolu ba yàlla di nettalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xisatu Yuusufa bam daanoo ba jeex, yàlla da ko bëgg wax na ko lu la ci waaye waxati lu dul li rek fen la, lii daal mooy lu wóor. kon nag nettali gi ma la ko nettalil am na luñ ci war a jàngee, muy lu mel ne xebra, muy xessatun, waaye wa taskiratun mooy waaroo ci waaye di ci fàttalikoo, ndax xisa bi yàlla jàngal yonent bi ci xisatu Yuusufa yépp génnut waaroo ci ak fàttalikoo ci waxtu ne. moo tax mu ne ko lii nag ma la nettalil laxat kaana fii qisasihim, nettali yi ma la nettalil xisatu Yuusufa nettalil la ko xisatu ñu li fi jiitoon ci ay yonentu nee na